indemniser dégg ngeen conseil des ministres dañoo soulever ne ñi nga xamante ne dañoo loru woon si 2021 ba 2023 xeex bi nañ leen indemniser dinañ leen indemniser wallaay azim xeex bi loolu la woon xeex injustice xeex ngir moom sa boppa conseil des ministres bi ay waay réew mi yaay yéex naa neex waaye réew mi yéex naa neex ñoo ko déggul indemnisation ay waay man de am na ñu mu dóoroon de 21 mars yi suñu xeex bi fii terrain yi parking bi sama buddu kër la ma toog ak lakkal ma zere fekk sama fii nen ma indemniser waaw waay toro waay diomaye ay yàlla waay yàlla waay ñun xaw na ñoo dee nakate indemnisation tarkal ay waay sama xol sedd na waay ay waay sama xol sedd na waay kay